naafila gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na soo ko defee donte yow ci waa safara nga bokkoon guddi nga ko defee suñu borom jël na la ci waa sawara ba yóbbu la ci waa àjjana. naafila gi nag moo ngi nekk ci téere bu ñuy wax Safinatu Amaan. maa ngi ñaan képp gis vidéo bi boo ko aimé ba noppi nga partagé ko yàlla nga mucc ci sawara. waaye ba tey moom naafila gi Sëriñ Tuubaa nee na képp ko def boo liggéey ma xiyaamee di nga bokk ci ñuy bëgg te yow ma xiyaam bés boobu bés bu njàqare la. waaye doy ba tey Sëriñ Tuubaa wax ni naafila gi bépp bo képp ku ko def moom naafila Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul gi maanaam suñu borom jéggal na la sa bàkkaar yépp. mu teg ca ni naafila gi boo ko defee bépp araf boo wax di ngay def naafila gi suñu borom dina la may yoolu aj Màkka ak umra bu ñu nangu. waaye ba tey naafila gi boo ko defee ba tey suñu borom dina la may yoolu ku dee ci jeexa ci araf yooyu te araf mooy lettre chaque lettre booy jàng lettre donc loolu ba yiwu kawe la. kon nag naafila gi lu mat a def la te lu jara. naafila gi nag ñoo ngi koy def ba guddik altine maanaam dimanche guddi doon ñaari rakkaa bu njëkk bi nga tari suratul Fatiha ak fukki ixlaas ak juróom bi ci des nga def Fatiha encore ak fukki ixlaas ak juróom. ixlaas mooy xul huwa allahu ahad fukk ak juróom nga ci def. boo noppee ba ni assalaamu aleykum boo taayaa ba ni assalaamu aleykum nga jàng ayatul kursi yu fukk ak juróom. boo noppee loolu nga teg ci lii ma lay bëgg a wax muy astaxfirullah al azim allazi laa ilaha illa huwa al hayyul qayyum moom ci wér tijaan. kon nag naafila daal noonu képp ku ko def suñu borom donte ci waa sawar nga bokkoon suñu borom génn ci waa sawar dugal ci waa àjjana. na ko ñëpp def te ñaanal ñu ci suñu borom defal ñu tawfiq ak taysiir mu ñu seytaane ki noonu. incha allah rabbi am na benn vidéo bu may waajal ci xasida boobu ñuy wax minal xaq suñ jowaat bindoon ko nekk ci Kajoor gii xasida gi authentique bi original nga xam ne xasida googu ko teg bët doo dem sawara. dem nañ sama gars ñoom Issa ba teg ci bët ñoom ñaar ñoom mbóot dem naa def naa vidéo waaye jëluma xasida gi ndax dañ koy rànk waaye daan jël vidéo wax leen fu dëkk ba nekk. vidéo boobu nag dañ ko waajal ndax damaa ñor lool te ngeen ñaanal ma seetaane ma mucc ci seytaan ndax loolu gëm naa ne bu génnee seetaane man naa mer ca man loolu waaye man sëriñ bi képp laa gëm. kon nag mbir maa ngi noonu le 4 avril 2026 la maagu Sëriñ Salaam mu jaaree fële ci Italie Novara na ko ñëpp waajal ci jëriñ Sëriñ Moussa Salaam ak Sëriñ Ousseynou ñun si Adama Salaam jàmbaar ja ak Sëriñ Saliou Salaam xalifa bi yàlla yowal sëriñ Baye salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nuyuwaat mbokk yi jullit yi rawat na mbokk yi soppe Seydina Alassane Salam yi topp suñu jotaay yëpp yi ñu amal ak mag ñi. jotaay bii nag seete woon nañ Serigne Saliou Salam di xalifa ak Seydina Alassane Salam toog ci kanamu njaboot gi Seydina Alassane Salam yëpp te mate ko sëkk di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. seete woon nañ ko moom Serigne Saliou Salam ci këram ci kër Seydina Alassane Salam fekk ko fa doon waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. mi ngi nekkoon samedi le 15 mars 2025 yemoo ak fukki fan ak ñeent ci weeru Ramadan kon Serigne Saliou Salam waxtaan bu yaatu la def waxtaan bi nag nekk waxtaan bu yaatu boo xam ne. dégg gis nañ ci ñetti pàcc muy ñetti xaaj yoo xam ne ci lañ ko bëgg a def xaaj bu njëkk bi Serigne Saliou ñu ngi ko doon laaj ci ak jàngam ci ndawam ak jaar-jaaram ak fan la jaar ci ban daara ak ban école ak fan la jaar ba ni mu ñëwaatee ci réew mi ak xam-xam bi mu yor te képp ku ngeen dégg ñu ne am na xam-xam rek xamal ni daj na ay coono yu jéggi dayoo ñu ko doon laaj ci coono yooyu mu jaar ci jàng ngir ndaw ñi nga xam ñuy gës xam-xam bëgg ko mu ne seen xol ak seen xalaat ñu mën a xam ne jàng ak ay coono ñoo ànd. ginnaaw Sëriñ Saliou Salam ñëpp naw nañ xam-xamam kon dana yell te baax lool ñu laaj ko fi mu jaar ngir ndaw ñiy gëstu xam-xam mën a xam ne jàng coono yooyu la làmboo ni ko Sëriñ Tuubaa waxee rek ci kun kaati man laa tug si sak waa fakun mu tajalida xatta te zunana an na ko mun ximu kon day mel ni jàng ak sax xam-xam day làmboo lu mel noonu kon foog nga sàlloo muñ kon ñu bokkandoo teewlu waxtaan woowu bu jàllee toftal nañ ci ay laaj ci digganteem ak Seydina Alassane Salam mooy ñaareelu xaaj bi ñetteelu xaaj bi nag mi ngi wax ci lan mooy murit ak muraat kon képp ku teewlu première partie bi ñu ngi lay yëgal ni am na ñaareelu xaaj mi ngi jëm ci waxtaanee Seydina Alassane Salam ak bi mu ñibbisee ak li mu xam ci moom donte ne du bëriwut beneen xaaj bi ñetteel bi mujj bi mi ngi waxtaan ci lan mooy murit ak muraat xam naa dina soxal mbokki taalibe yépp bismillah lii
Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon wax ne ñenn soppe yi ko bëgg lool ak ñi xiir ñu naan yàlla da koo sol mu ne sondeli te waaw ni de fekk buñ ko maanaam te jàng na guddi ba tay taali sondel mu ne ko yàlla bi may sol xaw ma fu mu nekk nag ba sondel tuwaawoon yi jeex na waaye nun tam yaakaar naa ne li ñu daj moom xëy na yàlla noonu la ko yàlla bëggee waaw ci ndax daanaka mësuñu am fu ñu noppaloo mësuñu am benn noflaay ci ngone ci tànk wala ci bi ñu jàng ci université yàlla dafa dogal bi ñu juddoo ak ni góor gi melan ci ñeenti at jàpp juróom la ma daal di yóbbu daara lu jiitu may laata dara alxuraan xëy ak xërëm la nag ci loolu ak itam xam naa bëgg gu mu bëgg alxuraan itam moo tax mu daal di may def noonu yàkkamti yóbbu ma ba ma yóbbu itam daf maa yóbbu ci dëkk boo xam ne ñetti daaraa fa nekk waaye ñaari daaraa fa nekk waaye benn bi moom dafa mel ni góor gee ko sos ndax ab sëriñ la rek bu jàng alxuraan boo xam ne moom ñaari daara ya fa nekk yëpp te siiw moom ñoom ñoo defandoo seenu ngone ñi ñetti sëriñ yoo xam ne ñoo doomi soxna yoo xam ne ñoo defandoo seenu ngone jàngandoo wàccandoo waaye kenn ki moom yàlla dafa dogal amagul daara ñu di ko wax sëñ Moussa Xuma kee ñu di ko wax Mam Moussa Silla góor gi nag tungoom ma xëy rek daal di may tungoom yóbbu ma dox ak tànkam ndax boobu noo ngi xombal ak ci la buubu benn kilomètre la mu yóbbu ma foofu ne sëñ Moussa Xuma suba teel mu yee ko maam léegi si ko ci suba gi daal ndekkeegul sax mu daal di kon daal di may wàcc jox ma ko ne ko dama listixaar ci guddi ñu ne ma naa sama doom ji naa ko andi ci yóbbu ko ci sëñ Moussa Xuma ci lëbu moo tax ma andi la ko sëñ Moussa Xuma kon maa fa jëkk cim ndongo doo ma nga fa nag mujj nekk ci daraje waaye def naa fa lu mat ñetti at ba ñeent bi ma tàmbalee dal te doomam ñëwagut dalagut mujj nag doomam nekk ci bokk ci ndongo yi waaye maa fa jëkk moom téye nañ ma fi ñaari at ma door a mat a dal waaw bi ñuy daal dem ci àll ba di béy wala ñuy ji di liggéey rek dañu may jël teg ma ci fos yi bu ñu eggee ñu fekk ak garab wala ngeer ñu muur ci mbalaan teg ma ci kër gi ma toog ndax mën a naaj métti ne te xale la dañ may daal yóbbul cere ak xorom ak ndox bu yor ñu siima tuuti cere ma lekk ndax xam nañ ne bi ñëw ma Tuubaa la jàng kon loolu def noonu ñaari at yooyu noonu daa ko dundee ba bi ma matee dal nag góor gi dalal ma alxuraan ñu dowal benn at ñaar suñu Assane Fall Sërif bu xalifa général des Baye Fall ginnaaw gi mu indi fa waa këram ñoom Naar Fall ak Amdi Fall ak ñooñu ñëw fa am ñu jóge Dakar ñëwaat nag daara ji commencé yaatu sama rakk ji itam fekkaat ma fa maama di góor gi indiwaat ko mu fekkaat ma fa noonu jëkk ko jële fa mu nekk mu indiwaat ko ci man mu jóge nag daara ji xumb waaye góor gi nekk référence nekk nit koo xam ne dama yaakaar ne wàllu yu nëbbu la mooy ki doon jàngal waaw ci mat ak ci maandu ak ci mën a yar suñ Moussa Xuma doomam a nga fa buuba Xuma bi may dégg ak ci jarbaatam ak ci sëtam waaye bu ci biir ndoj daara ji waaye saa suy tukki man lay jox caabi magasin yi man lay dénk àll tool yi bu ñu xëyee liggéey bi ñuy sase di sas booba bu ñuy béy dañuy sas bu sas yi jeexee ñu defaat sas man maay sase maanaam maa nekkoon kon jëwriñ ji te loolu jëkk gi ma fa jëkk la sàmm moo tax li ma jëkk jàng ci moom mooy loolu ci maandute ak mën a yar mas naa jàppanteeg doomam itam doomam ñu xeex maanaam yi xam nga gone rek mu tooñ ma waaye bi sama sëñ bi ñëwee di àtte dafa pes doom ji bàyyi ma loolu jàpp naa ko ci moom
bu masaa tukki ba ñëw itam ba joxe sërëcce day ñëpp bu ñu toogee ndongo yi ku nekk day jox ko juróom bu ñëpp demee mu jox ma fukk wala ñaar fukk waaw loolu lu ma jàngale ci moom kon foofu laa nekk ba bi ma jàngee alxuraan ba noppi ak xam-xam it fa laa ko jàngee yu ndawaan yi farata yeeg sunna yeeg yooyu suna ni ñuy jaamoo yàlla yëpp foofu laa ko jàngee mu commencé nag def nag formation liggéeyu daara yar éducation te xam nga Baay Faal la maanaam lu ma defut amut maanaam lu ma mënut itam amut ci liggéeyu dëkk kaw muy sàkket gore xer rabat dégg nga defar sendal bi ngay ngooñ mboolaan gi ñuy yëpp mën naa ko liggéey ba fi ma nekk dama ko jàngal liggéey góor teel a bel sama néeg itam dëkk man doom waaw laal ba ma doon tëdd maa ko ràbb xeer yi maa ko gori lépp maa ko def maa defar néeg bi maa ko boobu defar dëkk ci ñu nekk ci loolu kon mu bëgg ma nit loolu nga xam ne ca ma saa su masaa di jóg di dem ci sëriñam suñu Assane Fall day jàpp ci sama loxo ñu ànd dem Thiès bi gàmm ji sama loxo yi ànd sëñ am bi mii tey nekk xalifa général des Baye Fall yàgg naa toog ci kippaaram mu toll ci ndaw ndax bu mu demee ci sëñ bi suñu Assane Fall baayam bu fa toogee ba mu guddi ci ni ci moom la ñu ñëw nii waxtaan moom waxtaan ak moom ma toog ci suuf fu mu mas a dem itam di nekk gan ci taalibeem muy añ muy reer man lay bokkal da fa may woo ma ñëw ma bokk ak moom ci biir nag ci loolu nekk te dem ci jublu daf may jàngal ni ñuy lekke ku yiw ni muy lekk daf may jàngal ndab boo ko tiimee ak ni ngay sàqamee lépp da koy xool mas nañu togg nii benn añ ci dëkk bi ñuy wax Mboloxteen ñu toggal ko ganaar may def ni di seeñ mu la di mën a déedéet gan du seeñ ba dëgg duma ko fàtte lépp da lay remarqué ni ngay sàqamee ni ngay tee ndab li ni ngay xoole ak noonu da la ko jàng waaw loolu ma boole cee nag di liggéey ci kër ga di ko sàkketal di rabat defar néeg yi di wuti xànc waaw te lépp nag di ko def waaw ginnaaw gi nag mu daal di ma yar nag ci maanaam yaru Baay Faal di buy daa wër fu jóge xombal dem dëkk bu ñuy wax fii jol ak ndimb nduróog dégg nga jëm mbuloxteen bul mbuloxteen sanc jóge fa jëm ngeej pëcc boori njega ñaaw danaa war fos may topp ci gannaaw yenn gaal bi jàpp ci genn fos bi te ñaari fajar 5 heures la jëkk wala 4 heures du matin ci ak àll beeg ngeer mi waaw loolu mu yar ma ci loolu maanaam dafa maa yar ci maanaam éducation te suñuy maanaam li ñuy daateer bii ni mu mel noonu la foofu la ma jaar waaw ba mu ne ba wax dëgg yàlla yaata ma ba merewuma ko nag fi mu nekk dama ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax bëgg ci moom lool di ko ñaanal fu ma toll ndax maa li mu def ci man mënuma koo fay waaw ci yar sama xol yar sama xel yar na ma daal wax dëgg yàlla xam naa lu ma defati ma maa ko tey waaye yar na waaw kon foofu laa nekk ba nii góor gi ñëwee jël si ma dafa yónnee sax jël si nu man ak membre di ñu daal di ñibbisi bi ñu ñibbisee fii itam nopp lu amut ndax boobu góor gi dañ ko daal di amee tool fii ci ginnaaw njaareem su ko defee bu nawetee man ak moom ak Baye Daam ak Mamadi ak ñi fi ndongo yi fi nekk nii yëpp ak Baye Moussa Lo dañuy ànd dem béyal di ko béyal fii ci njaareem chaque nawet ñu di ko béyal booba gerte ma daal di tàbbi nag ci jógale ma sax ma jàngi métier waaye dafa ma caa génnewaat man ndax dafa xëy fajar rek jàppal ci sama loxo ñëw ci sëñ Abdourahim dem rek dina ko am kii de damaa bëgg nga dugal ko ci daal di suñu Cheikh ji ndax suñu Cheikh Mbacke moo yore jaay si lislaam daal dina wëriñ dem suñu Abdou itam moom boole ci ñaar da ci boole yéeneem dafa mu dugal ci daara ji ba noppi école ba noppi di ma jàngalal bopp di ma tëralal ma nekk ni njaareem nekk ci école ba di jàng foofu boole ci demaat ci sëñ Lamine Diop Dagana boole maa ngi moom mu boole maa ngi doomam bu ñuy wax tafsir yàlla na ko yàlla xare àjjana mooy taawam
Tafsir Diop Tafsir bu ma daa jàngal bisu par bés par àjjuma la ma daa jàngal ci biir kër ga waaye sëñ mu dabi Diop Dagana day teew dërs ba mu jeex waaw su jeexee nañu ma door a kii fa bu ñëw donc noonu laa nekk boobu fekk na nga jógee ci Sëñ Abdourahim dem moom boobu fekk na nga jógee ci dama ko boole woon dama ko boole woon ndax moom àjjuma képp la may jàngal waaw àjjuma fekk moom lu xool ma doon jàngal ak yooyu àjjuma bu nekk damay ñëw sëñ bi bu juddee àjjuma bu ñëwee jóge jumaa ji suñu dabi Diop dañuy toog rek ci saa ci buy gi kër gi rek fekk na kii pare nañu xam na programme bi day toog ñu tàmbali su dër bi jeexee mu door a fatu man tam ma ñu bisi noonu laa ko nekk ba yàlla dogal sama xel ak góor gi ñu ak wax jeeg kii lijjanti yi daal dem ba yàgg ñu gis ne yoonu Maroc taxaw na góor gi suñu asan boolem ak benn kiyam du taalibeem waaye daanaka moo gën a mu ëpp taalibe ci moom muy El Hadj Mbàkke Seen ndax nee na su ko góor gi woolu woon ab sëriñam woo ko kon sëriñ góor gi lay wuyu si moom lay jëkk wuyu si yàgg nañu nag lool tuddi na ko doom jàng Italie dañ Mbàkke Seen bu Dakar waaw suñu Asan Sekk waaw moo dëkk ko la bu koy ci Colobane Fass waaw kooku la ma boole booba commerçant bu mag la muy dem Maroc ko ñëw mu ne ko yóbbu sali mi laa ko yóbbu ko Maroc ku jëlal ma billet avion bi afan billet bateau ci boobu Angerville mooy dem bateau Angerville daal di ma jëndal bateau bu kii billet daal di ñëw daal di wàcc ma dem ci suñu Cheikh radiyallahu taala anhu suñu bak genn faat mu fekk moom dafa moom daanaka njaareem la dëkkan daanaka dafa bëgg njaareem ma dem kër ga fekk ko fa wax ko ak yooyu moo xamal na ma ne moom sax day dem Maroc waaw waaye mën naa dem mais dina fa fekk dañuy am ku ma boole dinaa ko fekk ndax moo may jiitu ay quelque temps ay weer yooyu ma daal di dem Maroc ci bato bi def ñetti fan ba ma eggee itam yebal na ku ñu wax Kader Gaye yaa na ko yàlla doole Mbuur la dëkk moo ma jël si yóbbu ma kër ga kër sëñ Cheikh rue de Tour Casablanca ma nekk fa ba école di waaj ubbi sëñ Cheikh woo Iyaar Thiam men man to xen ko yàlla su ma ko daara la mu ne ko damaa bëgg Saliou bi nga yóbbu ko photo ko te nga yóbbu ko ci école bu baax ko yóbbu ko foofu nga excuse mu yóbbu ma photo ba noppi mu yóbbu ma di wër ba gis ñaari fan ñëw ne ma nan dem mu yóbbu ma ci benn école bu ñuy wax lycée L'Ermitage nekk ci avenue Modibo Keita ci Casablanca dama ko fàtte foofu la ma dugal privé la sëñ bi di ko fay sëñ Cheikh ma doon fay foofu waaw excuse-moi sëñ Cheikh di ko fay ma nekk fa bi muy demee ne ba war a dem na fi sax France xaw ma bëgg ñëwaat waaye bi muy ñibbi si Sénégal nag dafa woo ki yore kër gi Bounama Sall ne ko astaghfirullah Bounama Fall mooy la woon kër ga mu ne ko moom la ko dénkan mooy daanaka genre secrétaire bëgg nekk lépp la boole woon mu ne ko nag da nga koy yóbbu wutal ko moto mu jàng ndax kër ba dafa sori kooko ne ko waaw ne ko sax dafa d'accord sëñ bi dem ñaanal ma dem am lu mu fa bàyyi ci li may dundee ak li may feeg yooyu bi ma di sa bi sëñ bi demee nag kooku ne ma daal léegi moto bi du baax ndax fii dafay neige te dafay sedd te yow xam naa ne yaa ngi dula ñëw fi ñu ne kon boo ak dañuy ragal ngay def accident ak yooyu karab daal ba bàyyi loolu kon li gën mooy li ngay jël bus di dem ma ne ko baax na yàlla dogal ci at ma rek rakku suñu Cheikh lu Mbàkke ambassadeur boobu ma nga ca ambassade ba Rabat mu ñëw ca kër ga xam naa lu loolu lijjanti kaasa ñëw fa ne ma nag fekk ab jarbaat bi ñëw fa ñu andi ko foofu Xaadim Diop sëñ Saliou ne nenu daal da ngeen di dem taru ndant aggandir ndax su ngeen commencé fii diise du baax da ngeen dem jàng principe yi ak fondamentaux yi xam-xam ba dëgër su ngeen defee loolu nag ba am seen baccalauréat ngeen ñëw fii nag dugg université nekk étudiant dëggantaan xam nga rek sëñ Saliou ban la ambassadeur sëñ bi waaw rek ko sëñ Cheikh la mu daal dañu boole ñun ñaar daal duñu jox xaalis bu bari nag wax dëgg yàlla daal di njëral kaar
ñu dem naan foofu bi ñu jógee ñu ngi fa jóge 6 heures ci ngoon yegg fa 6 heures ci suba waaw nekk tund foofu nag laa nekk foofu laa jànge muy entre sama enseignement moyen dafa ñaari at ñu toxal ñu ma ñëw Marrakech foofa laa amee BFM waaw naa def fa BFM jóge fa dem Tétouan ci nooru Maroc foofa laa amee bac après nag ci laa dugg di ñëw nag Fès def université jeex jàng bi ma demee foofu ba am sama li ñu tuddee shahadatu taxasus diplôme de spécialité ci université Mohammed Ben Abdallah bi nekk Casamance bi nekk Fass ci laa ñëw nag Rabat mais bi muy ñëw Rabat dafa ci vacances dafa jeex ma ñëw Rabat ci biir vacances yi Maroc jël ma ndax boobu bariwuñu ay professeur yu mën a jàngale philo ci arab ndax boobu dañu commencé arabisé enseignement bi ñu jël ma ñu def signante contrat jàngale waaye teewul nag mu inscrire 3e cycle ci université Mohammed V bi nekk Rabat foofu laa inscrire ak sama docteur sama ustaas bu am solo yàlla na ko yàlla doon leer docteur Mohamed Jabiri bi ma nekk foofu nag man nekk fa di fa jàngale ba am juróom benni at ñu la jël ma lool ci ñibbisi gi sëñ ba wax maa njuga daal moo jaar foofu yàlla na ko yàlla doole leer wax góor gi ba góor gi joxe ndigal naa ñibbisi bu nga ñibbisi waat Sénégal waaw ndax booba njuga ndeysaan fekk daf maa bëgg na wut am fu ma dugal may liggéey Njuga man la Njuga Kebe Njuga Kebe waaw moom moo wax naa ñibbisi moo wax sëñ Assane pour yow nga ñibbisi waaw dafa lu ma bëgg a jox may liggéey xam nga loolu am na dootoo ko mën a kii ma daal di bàyyi daal di contrat bi ma andile ko ñibbisi yi ma ñibbisee tombé ak réew mi doy waar kenn FMI tere gouvernement bi jël ay fonctionnaire man dem ci sëñ bi laxaat dem ndeysaan moom bëgg bañ de woon dafa ma ne moom dama ñëw rek mu jël këyit yi daal di ma ne baalar baa nga ñëw baalar ba ma ñëw mbaa di may booleeg Ibrahima Fall ministre des affaires étrangères daal di mel ne génn ci génn ci moom fekk waaw wax dama foo bëgg a dem sax ma wax ko yu bëree bëri bu ne ma déedéet foofu baaxul su ma ko yëlee mu ne ma déedéet wax naa ko IFAN wax naa ko islamique ku nekk mu sëñ bi ne ma déedéet si boppam waaw mu gàntal déedéet ndax léegi xam kii bee tax ndax waaw bëgg mu tudd tur yi ndax fii nangam léegi xam nga ni ñuy defee ma ne ko mu ne ma am naa sama doom joxam taalibe la ci kër gi te dina fi ñëw bu ñëwee mooy laa nga jàppale muy raaya faam léegi foofu nag daal di gaaw lool dañ ko daal di contacté Abdou Diouf daal di gaaw daal di may woo defar këyit bi ma di dem donc daanaka daal ci njàng mi moom noonu la demee waaw donc ba ma fa jógee itam nag ma daal di dem affaires étrangères foofu moom nekk diplomate bu ndaw nekk ba nag yàlla dogal te may fa ma nekkan may yore woon lépp loo xam ne dafa jëm ci étranger yi gan yi kilifa yi réew ñëw ci réew mi surtout ci réewu arabe yi waaye nag du woon réewu arabe rek ay chinois ki ay africain ak yëpp ñëwee ñooñu man lañ daal dénk man daal toppatoo dégg nga ma am ak yeneen nag ci wàllu bureau bi yooyu oto yi diplomate yi fi nekk yëpp seen oto immatriculation yi maa ko yore woon seen i carte séjour maa ko yore woon ak seen i visa de séjour yooyu maa ko yore woon ci diplomate yëpp ak seen waa ak seen i njaboot ci biir réew mi ba yàlla dogal suñu Moustapha Saliou yàlla dooli leer men ñi waaw dama nag yàgg nga fi nag te gars yi dañu saay-saay daal di defi pexe ca saase ca moom dafa gis ñas rek ci semaine bi rek yàlla may affecté dañuy foon yàgg nga fi moom daal ñas rek moo ma wax loolu parce que waa ñas si boppam moo ma ne suñu Moustapha Saliou laa añul début nee na ma yàgg nga fi nee ñu faaw ñu yóbbul moo ko ñas ma ko wax Moustapha Saliou sax ba léegi waxuma ne mu nekk waaye moo ñas moo ma ne suñu Moustapha Saliou daal moom bidée bu ñu bokkaañ nee na man def nga fi naa nga mer te gars yi ñu lay fiy bàyyi rek mu ne ko nag nañ fexe nga def ci saasi waaw kon moom tam yàlla na ko yàlla loolu leen naa nga satisfait mu nekk loolu moom mooy yóbbu yàlla may affecté Égypte comme conseiller culturel ci ambassade Égypte
xam-xam ak njàngum étudiants yeeg seen bourse ak seen njàng ak ñi nekkoon Soudan ak Syrie ak Égypte ñooyu sax mën noo ko boole woon yëpp Égypte noo ko boole woon waaw loolu foofu daal laa nekk ba def naa fa juróom-benn at daal di ñibbisi delloo affaire étrangère ba ni ma retraité nag daal di ñëwaat dellusiwaat ci sëñ Cheikh di ko delloo njukkal ci institut bi ak sëñ Touba yi nga xam te ne yàlla dogal na amuñu ñu spécialisé foofu pour mën ko jàngal xale yi ñu jël ma may yore loolu muy philo ak pensée islamique yore leen ci waslu àq waaw ba xëy na at yi mayetuma ko nag moo tax doo arrêté ci wàllu kii itam nag ci wàllu activité yëngatu ginnaaw liggéeyu tubaab yooyu def naa ci gëstu naa nag lu bëree bëri ndax bind naa ay articles yu bëri ci journaux yi ak ci majalaat yi revue mensuelles yi lu mel ni Walfadjri bind naa ci ak yeneen digal daan naa ci bind ak yeneen yoo xam te ni xëy na du sénégalais léegi sans compte de conférence yi ci mbirum ci mouridisme ci France ak Amérique ak Afrique gi comme Côte d'Ivoire dégg nga ak Makka comme Jeddah dem naa fa ay conférence ñaari yoon ci ña fa nekkoon dégg nga et cetera loolu yaa di bind itam ñaari téere benn bi maa ngi ko tuddee la conception arabe la histoire et la civilisation africaine maanaam arabe yi ni ñu naka la ñu gisee sunu taarix nun africain yi ak sunu civilisation beneen bi mooy bi ma mujj bind mooy pour relecture du mouridisme aji jaxate mouridiyya alors kon daal loolu daal mooy waaw xam naa kon ma ñëwaat tuuti ci njàng ma di ngay jàng dama dégg ñu ne bi ngay bind sa thèse da nga ko bind ci Sëñ Tuubaa nga ko bind wala loolu ay wax ñu may dégg la rek waaw boobu damaa ko bindoon ci mu xaaral na digg entre Sëñ Tuubaa sama thèse la sama kii Sëñ Tuubaa ak Imaamu Xasaali Imaamu Xasaali ci waaw ñoom ñaar seen gis-gis ci axlaaq ci moral jikko yu baax yi ci islam tasawuf xam nga Imaamu Xasaali ci bind lu bari waaw sëriñ bi itam waxaale wu ma ko alors léegi nag ñoom ñaar nag ma comparé leen alors ci comparaison bi li ma ci intéressé woon mooy weddi gis-gis bu yàgg ci réew mi weddi ko teg fa leneen te muy dëgg ndax booba dañu gisee ne sëñ bi mu tudd Imaamul Xasaali ci Masaalikul Jinaan rek référé ci moom tax na ñu bare wéer mi daanaka ñëpp sax yaakaar ne Imaamul Xasaali mooy référence am ci lépp alors sama professeur bi ma ko doon nekk sama directeur de thèse te muy docteur Saïd Ben Saïd moom itam loolu la bëggal ma défendre en tant que arabe te man booba maa ngi bëgg mënuma ko woon ci taalibe rek yaroo ci Baay Faal mënuma woon nangu loolu Sëñ Tuubaa di wéer ci keneen mënu ko ci sama éducation mënu ko woon nangu mais itam bëgg naa ko mën a layal ci xam-xam léegi nag loolu moo ma dimbali ci gëstu yi ba ma andi rupture bi sëñ bi def ak ñëpp waaw ñu mu bàyyee ñëpp ci teggin war gi daa mu doon ormalee ba pare nag lañu andi nag leneen loo xam ne ci boppam la mu def rupture teg ko ba pare nag daal leen di dépassé ci yu bëri waaw ci yu bëri mu dépassé loolu mënu amoo sañ-sañ wax ko waxub taalibe ndax ña koy corriger du ñuy taalibe ay arabe lañu te science la ñuy toppatoo ak règle donc loo teg te science nangu ko dañ koy dajji teg fee loola nag ni sëñ bi defee xatyaa ci recherche dafa mooy rupture bi ñu koy wax rupture épistémologique mu ne méthode yi fi nekk ak mode d'enseignement beeg ak xalaat yi doon ki règle yi loolu ñi koy xalaat loolu mooy épistémologie mooy li ñuy tuddee la philosophie des sciences wala la méthodologie maanaam méthode yi ak concept yi baat yi
ak yoon yi ñuy jaar di xalaat di teg xalaat ak arkaan yi yooyu ku ci nekk yaa ngi ci biir épistémologie si yooyu nag sëñ bi mu ñëwee moom yooyu da ko teg fee indi yeneen yu bees méthode tënkuwul ci kenn mu dem ba waxal ne moom ñamu doon ki yëpp ci mag ñooñu par respect la woon rek ak itam lu baax fu mu ne mën nga koo jëli waaye amagul lu ko doy ci yaqiin préféré wul ci ñoom ci yooyu yëpp mu jaar amagul yaqiin est-ce que mu bàyyi yëpp na te fekk na wérdu bu nekk lu jël na wax dëgg yàlla su jël barke ba barkeelu ci et cetera waaye gisat ku ko mën a yóbbu fi mu jëm gisagu ko mu def na rupture bàyyi lépp bàyyi lépp sukkandiku ci dara ba mu bàyyi lépp nag def na ab diir boobee sax defe naa ne ko miin xasaayit yi boo liiree lam ci bind daanaka say dox na day bëgg a tuuru ndax dafay xaw a niroog bi yenente bi suuratu Duhaa di wàcc ci Duhaa wala sa maa war naka dafa ko maa xaalaa lay xaw a niroog maanaam bi wax yi ba daggee waaw noonu lay xaw a niroog sëñ bi nag nekk foofu nag lu doon seet yàqi ba nag ni ko Rasulullaahi feeñ sallallahu alayhi wa sallam fekk ci xam-xam gëstu na en tant que chercheur ba am na doute am na chàkk waaye gëstu na ba am yaqiin xel ak yaqiinu xam-xam tombeek mu gis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam est-ce que foofu nag mu daal di koy la dox si diggante ñëpp xam nañ ko mu jaayante boobu nag moo séparé bi sëñ bi ñëwee àddina ba ni mu day Yonent bi ak bi mu day Yonent bi ba ni mu wàcc liggéey nekk sans rupture la woon nen loolu alors loolu nag mu indi daje foofa ba sama professeur bi mu doon directeur de thèse bi ne ma nag naa andi lu ma mën a am ci xasaayit ñu dugal ko ci bibliothèque professeurs yi ci biir université bi Sëriñ Tuubaa yi ba bind suñu mbir Mamour Niang fii boobu suñu blaat la waaw ñu yónnee ma ak la ma amoon ma boole ko ca ñu yóbbu ko ci bibliothèque boo xam ne ci biir université bi la nekk mais pour les chercheurs professeurs ma nga ko parce que dañ ko fa dugale loolu it am na it beneen professeur boo xam ne bu mag la ab irakien la dafa dawee Irak ñëw ci dama yàpp Saddam Hussein ñu di jàngale Maroc mais bi mu yàgg mu am contrat sama xarit la woon mu am contrat boobu am solo ci Algérie ndax xam naa Algérie bu fa demee moom foofu lay dee mën naa am nationalité bi bari bari mu bibliothèque bu mag fekk dañ daa waxtaan ci Sëñ Tuubaa ci xasaayid yi ma di ko expliqué mu nekk ku mën a laaj professeur bu mag la yàgg na dafa doon ñetti at ma ak moom waaw léeg-léeg ma añee sama kër léegi ma añee këram et cetera léegi nag bi nga xam te ne ni yàlla dogal na contrat boobu ñëw mu woo ma bés mu ne ma daal damaa bëgg sama bibliothèque bi dafa bu matul junni livre itam ci gën a ma daal ci suñu waxtaan gis naa ne fi mu ko mën a liggéey yàlla daal mooy nga yóbbul ma ko Touba ci kàggu sëñ Touba boobu ngay wax ma woo sëñ maam ma waxal ma ko sëñ bi ne xam nga sëñ Abdou Lahad rek li mu ne waaw baax na ba ñu gis ko may xalaat bato bi mais boobu awma xaalis bu mat pour mu yónnee ko ci bato bi mais ma di ko yónnee par tranche ci poste boobu poste bi ñetti kees ma ñëw ñu peser ma fay ba maa ngi jàngale mun naa ko di ko def suñu Moustapha Saliou bi yàlla na ko yàlla loolu leer parce que lu ñëw moo ko recevoir xool téere yooyu recensé ko waaw fekk wala yónni naa nombre téere yëpp mu téye day nombre bi di bu ñëwee muy xool di ko def ba mu jeex def naa ko mat 6 mois affaire yi door a jeex benn bés damaa jàpp benn bés suñ Modou Mamour sama wane ma sëñ bi nee na téere yi manqué na benn moo wax loolu sëñ Abdou Lahad ci dëgg yi ma xoolee ak li ma yónnee lépp ñu xool mu ne ko manqué na benn ak ma xaw a dof nag jaaxle lool parce
que xaw fu mu dugg ma xool nekkul ci man ñu dawal même pas un mois sëñ Modou Bane woo ma nee ma sëñ Moustapha Saliou nee na moo jëlan téere bi da ko yóbbu ko këram ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin sëñ bi laxaat nii la ma xamee te gisante wu mosuñu gisante loolu moo tax bi ñuy def première kii bi semaine culturelle bi ci Paris France bi ñuy def délégation yi mu ne sëñ Modou Bane nañ ci boole Saliou Salaam yi. te boobu gisagul ba tey. te boobu mosuma gis boobu. waaw gis na sa yëg ci yoon mi ni nga ciy bàyyi waar. loolu la loolu la ma ca boolee. boobu mosuma koo gis mosuma gis. waaw nag loolu bokkul sax bi ma ñibbisee moo tax mu jël sama dossier. ci jox ko Abdou Diouf. waaw xam naa loolu dama ko fàttewul ci sama kii waaye histoire wax dama ko fàttewul ko ci àddina wax dëgg yàlla. histoire bu doy waar sax. macha allah am na solo lii de ëppoon naa bañ a xam. ndax yomboon na ci bind nekk ci naar yi di jàngee ci ñoom. di bind ci koo xam ne xamuñu ko wala gëmuñu sax ay mbiram nga war cee bind thèse. te élève buy jàng bu ne man la mu bëgg mooy yokk ak am passé classe dem. nga war cee bind ndax loolu jamono boobu yomb. jamono jooju jamono ji moom neex na waaye jamono jooju moom kenn ñi muñu ko. waaw nun lu nekk dañ ñu ko man damaa war ci suñu borom ne. su ma xëyee di ma tàbbee woon fii ci Njaaréem su ma demee dama ko continuer su ma xëyee dama jàng xasaay léegi su ma téye xasaay wax ma sax ci naari même ci biir sénégalais yi nga xam suñu bopp lañu doo ko ñëw am problème ndax booba ña fa nekk taalibe mëtuñu juróom-benn te boobu mat nañu daanaka junniy étudiant te ñi fa nekk murid mëtuñu fukk te boobu yoon mu demeewul noonu déedéet boole ci naar yi donc man damay jël sama xasida dox lu toll ni fii ba hôpital toog ci café boo xam ne léeg-léeg ma ne keneen Sénégal du ma gis ma toog jàng sama xasida ba doon doxaat ñibbisi naar yi nag coow li moo di ne loo indi ci sëñ bi bu dee lu bees la te bokk islam nekk lu am maana dañ ko fexe moomale ko seen bopp seen i maam waaw yow nañ daal bëgg renvoyer di diwoo ko def ak di diwoo ko def loolu di ma naqari bu ñu yeexee exemple tam ci même daal racine bi daal donc moo tax waaye ndekete musiba moo gis rek ci jullit musiba moo gis wala lu metti loo gis xéewal la ndekete loolu ñu ma doon wax ak di ko samay morom naan lii diwa ko moom suñu maam diwa ko jëkk a def maanaam seen i maam dañuy tudd ñoom maanaam seen histoire la ñuy yëkkati bëgg a suul suñu bos suul suñuy maam ni tubaab yi def rek suul suñuy maam yëkkati seen i maam arabe yi leen rab fuuf waaw ñoom loo fi gis ci islam yi seen i maam lañ koy moomale waaw maanaam nun daal xamuñu dara mënul dara boobu loolu histoire boobu moo fa nekk surtout étudiant nga xam te ni étudiant moom dafa gaaw a fuur yooyu dañuy naqare loolu nekkate moo ñuy poussé nag ñuy poussé di gëstu ak âge bi ak njàng mi ñu dem ba gis ne loolu nekkate xam-xam weesu na ko ñu xam-xam gis ne mën nañoo sax toxal ci ku ñu neex ci arabe yi wala ci tubaab yi waaye loolu amut solo taxul ñu moom ko ñu gis nag théorème bu expliqué loolu maanaam mën ngaa toxal lu la neex ci culture bu la neex indi ko waaye bu la neexee nga moom ko dafa am na nu muy demee yaa koy moom ñi ne dootuñu ko moom ñu daal di loolu teg ko def ko dëgg awra loolu man personnellement loolu moo am solo ci maanaam moo musal ci li ma défendre yi ma position yi ma doon défendre ma waa fi loolu moom ci dimbali parce que loolu xam-xam te tubaab yi ñoo teg règlement yooyu ñoo teg te yoreem boobu ma amoon naa question rek tuuti waaw laaj ko bu ma liggéey si wax ci day mel ni kon bi fi jógee amoon benn saxaada bu jóge dem déedéet par exemple sax daay adaariya sanawe yi fa la nga ko amee waaw maanaam saade yëpp maa ngi ko amee Maroc yëpp waaw maa njëltoon na ne fii nga amee saade déedéet amul saade sanu yi maa ngi ko amee Maroc saade ibtidaay déedéet amee wu ma ko fii idaadiya idaadiya maa ngi ko amee Dakar foofu dama fa jaar rek partie kii la maanaam concours kii la genre concours da nga bokk rek teew di jàng woo waaw ci école libanaise bi leen tey mooy damay dégg tuba sax moo nekkoon sa alaaka diggante ak sëñ Samba yi non sëñ Samba moom yàlla xam nga moom dafa maa bëggan rek ndax man dafa bokk ci sama aada naa la bàyyi faa la ma yar moom ngay dégg ki ma yoon wi képp ku ma gis nga mag ma ci sëriñ laa lay def parce que moom dama ko gisee mu mag moom saa suñu xëyee bu ñuy dégg su ma ñëwee gaa yëpp bu ñëwee ñoom
du ma tudd ay tur sax dañ ko joxloo rek man su ma ñëwee ko joxloo suñu waaw parce que moo mag ci yoon wi kon dama koy te itam doomu kilifa la ma di ko jox cër boobu moom ndeysaan loolu ma bëggee loolu ma bëggee ma tax nag bu ñu mësaa dem fenn ci tournée yi ñu doon def France Amérique fu mu mën a doon bu ñuy kii chambre daan man de dañu ma boole ak suñu salaam man moom laay bokkal nekk waaw kon ngeen a jàngandoo woon foofu wala déedéet suñu saaf yi jàng ne ba ñibbisi may daanaka ma nekk tout tànk ndax moom ci avant indépendance la jàngi woon moom suñu Saliou Mbacke am na waaw avant indépendance boobu man boobu nag boobu xalaatuma sax conférence yi ngi daan def ci biti waaw yéen naan waxtaan da ko organisé wala ñu ko daan def woo leen ci yéen ñaar wala conférence yi ngi daan def ci biti waaw yaa ak moom suñu sàmbay di ànd ndax lu ñu daan organisé la woo leen ci wala yéen a ko doon defal seen bopp déedéet dañuy daawoo yeneen ñi dañuy woo yeneen suñ Mourtala moo ni woo joxoon nu billet nañ dem ñu ànd ak moom suñ demee nun noo yore gars yi ñi yore conférence yi ñu xam ni dañu xam loolu dañuy organiser waaye suñ soit ñoom ñu woonu wala suñ Mourtala woonu boole na ci délégation bi man ak moom ne nan dem te boobaa moom moo ñu jëndal billet ma am na benn année sax gars yi dañoo bañ sama ministère waaye suñ Mourtala dafa téléphoné présidence waaw présidence téléphoné ministre des affaires étrangères ne nañ may jox li ma soxla ci ay fan ma dem est-ce que waaw loolu suñ Mourtala moom ci dëkkee moom yooyu daal di kii beneen question bi mooy Misra kon liggéey moo la fa yóbbuwoon waaye du woon jàng liggéey moo fa yóbbuwoon waaw li ci ambassade ba Maroc laa jànge lépp waaw Maroc moom fi mu jànge moom Sénégal Maroc waaye Égypte moom dama faa dem naa it lii bi nag dem naa fa waaye recherche loon gëstu la woon waaw waaye Égypte moom dama faa yóbbu woon nekk ndawul Sénégal ci ambassade ba waaw yore woon donc yi daal dégg ko ak waa kër suñ Cheikh Mbacke moom xalaat bi dëgg-dëgg boobu lañ ko mën a xam daal nañ ko xam suñ Cheikh nag xam nga moom yàlla dafa dogal moom amul sago ci ku bëgg xam-xam ak koo mën a doon ak koo mën a jóge moom amul ci sago daanaka sax dalay xaw a def ci waxin daal ngeen baal ma waaye dalay xaw a def nawle parce que ci bëgg gum ko bëgg rek boo dee gone sax moom amut kii du tout am balance loolu moom te loolu da ko seetloon ci man boole it constant bi ndax mësuma ko nuyu ci te ni ma fàttaliku ba ni ma demee Maroc saa su ma ko nuyee Dakar wala Sénégal di jaari bu la Touba dinaa jënd benn parfum électro blanc boobu ma xewoon te électro blanc kubéer gi weñ de dafa naqari da ngay wut paaka dindi ko su ma ñëwee surtout su ma koy nuyu moom dama koy àndaale bu bees te su ma ñëwee itam dama koy ubbi ci kanamam weñ gi dindi ko ndax ñeewantal naa ko muy dindi gi ndax ma dindi ko ci kanamam mun loolu mi ngi koy observé ak mi ngi observé aussi diqa bi maanaam xalaat bi ci weñ gi nga xam te mën naa koo jox rek te yarul woon nañu ko jox noonu mu di ko ubbi boppam te loolu duy teggin ndax yar ak teggin bokkul waaw yooyu mi ngi koy étudier moo tax su ma ko joxee bitéel bi mu daf may war ne ma comprendre naa li nga def da koy tuuru ba mu jeex joxaat ma bitéel bi xott bi toujours te même ba sol perkaal lay sol yu weex tàll mais da koy tuuru ba bitéel bi jeex tàkk mu joxaat ma ko ma tëj def ci sama poche taal sama loxo ba ñaan parce que mujj gi nag xam nga rek mujj gi ndeysaan xam ma ràññee ma bi ma demee Maroc itam bi am accident sama lakk-lakk yi ndeysaan mu jël ko en charge yëpp après di ko toppatoo di xool di dindi kii bi di xool ak naan ma mi ngi si gerte bi man daal di ma toppatoo daal bu baax a baax loolu moo tax ba jamono yàlla dogal te nag mu jël nag bi may dem nag doomam ñëw ci man wax ma ko ne ma dafa bëgg a dem Maroc ma ñu ànd ma sëñ bi wóolu ma daal di may koy jox daal di dindi juróom fukki junni jox ma ne ma daggal ko billet dindi carte bi tam jox ma ne nga su ngeen demee Dakar nga dem ci kii suñu tali commissaire douze yóotal ko passeport doomam jooju maa ko wutal passeport ñu ànd ma daggal ko billet ñu bokk avion dem ma yóbbu ko beneen doomam di ñëw ndeysaan mu ne ko beneen doomam ba dégg bi mu dégg beneen doomam encore dégg na magam def na moom tam mu bëgg a ñëw mu dem ci sëñ Cheikh ne ko boo demee na nga laajte ko ñuy wax Saliou Salaam kooku te ñëw fekk ma fa et cetera loolu
ak itam cosaan la li ma góor gi yóbbu foofu ne ndax sëñ Cheikh mu yore jaay si siraat kon nañ ko yóbbu ci daara sëñ Cheikh bi loolu góor gi wax na Ibrahima dem itam loolu xam naa ne dégg na ko waaw donc loolu mu indi xam naa ne kii bi man ci laa sow réyeen laa ne féete foofu ci kër gi def naa fa lu yàgg sax door te jébaluwuma waaw loolu noonu la ko yàlla bëggee daal noonu la ko yàlla tërale loolu moo tax nde xam nga bu doon leneen la rek bu fekkee dañ doon topp ay kii rek kon ma su ma xamul woon kër googu wala defu woon leneen kon mën na ñëw mën naa dem ci feneen kër Sëñ Fàllu wala feneen ndax foofu mooy cosaanu kër gi waaye noonu la yàlla dogal noonu loolu la suñu Cheikh li mu daj ci man moom xam naa ne moom wax dëgg yàlla ak li ma defal moom mënuma koo fay moom mënuma koo fay waaw naa laaj bi mel noonu lay laajaat rek ñi tey si Mountakha Mbacké xalifa des mourides tamit waaw maanaam sa diggante ak moom ndax jamono yee passé yàggul dégg nañ mu woon ulama gi nekk fii ku mel ni yow dañ leen woon den dafa teraanga ngir seen taxawaay ci yoon wi mooy laajaat tamit ba tey seen alaaka waaw suñu alaaka itam day xaw a mel ni alaaka suñu alaaka suñu Cheikh moom itam yàlla da ko nattu ci bëgg xam-xam moom suñu Mountakha ba tax sax muy organiser ngan googu muy wax di ci woo chaque année mu woo ci berndeel ulama bi ak itam ma jàngal ñu bari ci waa këram maanaam mat ñett ba ñeent ci waa këram jàngal naa leen te xale yi itam bu ñëwee dañuy wax te wax dëgg yàlla yéem nañ ma maanaam yéem naa leen ko laa bëgg a wax ci ndax fañ ma teg sax egguma fa waaw ñoom xale yooyu te fi mu nekk nii raw leen ci Touba jafe na waaye fañ ma teg moom man xam naa ne egguma fa moom xam naa ko te dañuy wax dañuy nett di xam naa loolu ñu ko wax sëñ bi boole ci itam ci bi sëñ bi première berne bi ñu defal borom xam-xam bi ñu jëkk a def sëñ bi toog ki ñu tànnoon mu doon wax ci turu borom xam-xam yi mooy sëñ Moustapha Dem moom sëñ bu dëgg moom jëkk a def ba ca topp man mi la ñuy tànn ma wax ci turu borom xam-xam yi yàlla dogal itam loolee ba rafetlu ko ci borom xam-xam yi rafetlu ko ci waxin ba ndax xóotaay ba tey jii rek yu nekk ci Touba fu ma génn ñu ma yore yaa ngi fàttaliku sa kiw mu ne waaw ci nga ne sëñ bi da nga waxam sa kiw mu ne waaw ñu ko di nga wax lépp mi ngi nii tey maanaam gis boobu gis visionnaire la woon yi da waxat nga ko mu ngi nii et cetera donc loolu moo dina apprécier nañ waaw sant ci yàlla bu baax a baax yooyu yëpp nag ak itam sama diggante ak waa këram ak sama diggante ak suñu Isaac rakkam nga xam te ne ni sama sëriñ la woon sama mag la woon di ma tette di ma xamal di ma défendre ndax ñoo bokk nekk affaires étrangères jóge fa bokkaat nekkaat Caire mu nekk ministre conseiller ci ambassade ba yooyu yëpp jaxasoo googu tax na ba ak itam daal xam naa liggéey may liggéey ci yoon itam yegg na ci sëñ bi waaw yooyu yegg sëñ bi itam loolu yëg ko ma di ko ñëbb ci moom ba tàyyi nag wax ko ba fi mu nekk daf ma xamee ràññee ma dégg nga xam naa ne moom itam xam naa ne fa ma teg itam yëgguma fa xam naa ko waaw noonu loolu daal moo indi kii moo indi sama diggante moom daal boo ko dee xool kon noonu la demee itam lii moo ko sabab waaw sans compter njaaram bi nu bokk dëkk yu demee noonu waaw borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret jaam bu ko yéene jox la te kenn mënu ci dara te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem yàlla ñi mu sàkk def leen yonent ba mu leen di def yonent jaamoo buñ ko defale buñ ko dara ñi mu def ay xejjam noonu ñi mu def ay yéefara ci seytaane tooñe buñ ko defal buñ ko woon dara defa buñ ko woon dara ba mu leen koy def kon suñu borom ci coobareem lay def bu ma xamul dara ne kenn xamu ko réer naa bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko réer naa bu ma amul dara ne kenn amu ko réer naa képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara wax nga lu réer waaye nag da nga ko mën a xam ci bis boo xam ne xam nga doo fi jëriñ dara bu keroogee xam nga doo fi jëriñ dara. te sant naa sëñ Adama moo tax ma xam kii jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane ku yasan salaam te sant naa sëñ Adama moo tax ma xam kii jaadu na doom la ci sëñ bi farlu na ci wane kuy xasan salaam صلاتكم لله زكاة ما بيت الله علما لا كان صنعت واجب
ثم القيام وركوع ناصب بين السجود والجلوس هكذا تحيتهما سلامة بها أسأل الله رب الكمال حيث كما يعرف الجلال إن الثواب كان